internet yi ñuy topp ci Medina TV ak ci Bataaxal TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk di leen jaajëfal ci ànd bi ñuy ànd ak yéen ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew ngeen mën koo am à temps réel ginnaaw bi ñu leen nuyoo dañuy nuyu kilifa diine yi nuyu kilifa aada yi ñaanal ñëpp am jàmm ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci hôpitaux yi suñu borom fëgg seen bopp bañ dellu seen ay activité ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi suñu borom génnee leen bañ dellu seen ay activité dañ bañ fa delluwaat di sàkku ci yéen tam ngeen ñaanal ñu bu baax a baax comme niñ koy defee saa su nekk nee naa leen semaine bi actualité làmb li ci gën a faar loolu la ñuy waxtaanee waaye dañ ciy ànd kenn koo xamante ne gisoon ngeen ñu ànd ak moom avant làmb ji am na loo xam ne waxoon nañu ko làmb ji jeex na dañuy sekkat ak moom waxtaan ngir li nga xamante ne rek moom mooy briefing li amoon ci làmb ji Abou Sefa ñu ngi lay nuyu amaan mbégte ñëw jàkkaarloo ak yow tey. waaw man Dia maa ngi lay nuyu baax di la siyaare sa mbokk internet yëpp di siyaare képp xam ne fi ñuy suivre rek suñu wax ji ñuy wax yàlla na fekk ñëpp nekk si jàmm ak salaam waaw di ñaanal ñi nga xamante ñoo nekk si lalu hôpitaux yi ak ñi nga xamante ne tey caabi dina féete ginnaaw surtout booy yi nga xamante ne caabi dina féete ginnaaw bari naa ci ay booyam dañ may bégee barki démb jot naa ci ay appels yu bari ay booy nekk ci biir prison bi di wax ne Siteu na seeti booy waay waaw Siteu loolu laa na jël tànkam bi dem Rëbës Camp Pénal Koutal Sébi Farbe Sébi Koutaan fu prison am ci zone bi fii bëgg naa Siteu dem fa siyaare ji booy yi xooli booy yi booy dañuy sonni nguur moom keroog li ma jot ci ay appel ci ay booy yoo xamante ne tey ñu ngi ci biir maa leen ñaanal yal na yàlla teggi nattu yi yal na yàlla suñu borom oyofal nattu yi yàlla yàlla suñu borom génnee leen fa yóbbu yàlla na ko yàlla dindil am nga dafa leen jàmm nekk fa taxul bonoo leen ay gor yi ngeen ay doom ñu baax ngeen yàlla suñu borom jeunesse ndaw da koy def bu ko weesu na ko ku nekk kaso nekkul da ngaa bon kaso mun na dab ku ne dab na ñu baax ñëpp presque nit nag di nga baaxee kaso di nga yàqoo kaso mais yàlla na yàlla suñu borom jël leen coobare ja baax kaso ak secret ba ne ca kaso yàlla na si yàlla suñu borom jël ngeen dégg ay nit ñu baax yàlla génne si jàmm ak salaam ngeen ñëwaat si askan wi barke Sëñ Tuubaa nomm nañ leen trop ku ci mel ne Iso Moussa mu ndaw Dumbiya Cheikh bi am nga gaa yooyu man ñooñu sumay waay lañu am nga ay ñoom babaay xam nga rek mafia géejawaay bi yëpp Baxdaad bi parce que booy yëpp ñoom xam rek ci digg ñankatam lañ dëkk te doomu baale bi rek la nattu di dal nañ dellusiwaat suñu xel ci yàlla ñu ñëwaat ci askanu Sénégal ñu nekkaat si jàmm maa leen ñaanal bu wér a wér mais nag jaara lamb dafa bëri problème bëri détail bëri coow xam nga mais lu lamb ji bëri coow lu détail bi bëri réew mi man maa fi jaay góor kattan naar faal lu lamb ji bëri coow Siteu ak Modou Lo lu ñu bëree góor ñu télé ñi man maa mun si ñoom dara xale yi jigéen yi bëgg jamono ji ay fes ak i ans maa mun si ñoom dara borom awray gàtti maa mun si ñoom dara loolu moom yaa su man la dogal ma mën si dara kon mag lu cooli bari man daw ma dara chaque jour wala gars yi naa leen képp ku ci bëgg danga may woo sama numéro téléphone 77 745 32 31 di nuyu nag Naar Fall suma xarit waaw lu mu dégg lu ne rek sama jëmm ji tax mu dégg ko yaa ngi dégg Naar suma waay la sama xarit la jigadiwu ma daf ma jig bañ dalee ànd ba léegi avancement am na suma diggante man ak moom yaa ngi dégg sama xarit la nit day ñu naa ma Abu Naar Fall nee na yow comédien nga Abu Naar Fall da lay utiliser bàyyiwuñu kenn àdduna bàyyiwuñu ku bàyyiwul ndey ak bàyyiwoo mag ak rakk xanaa doo bàyyi ñaari xarit mais kii suma waay la man du ma déglu dara yàlla mi ma tiim te daf maa yéene lu ma am yéene na ma ko maa ngi koy ñaar yàlla su ma defal jàmm ak salaam defal ko tawfiq bu wér a wér moom njabootam yëpp nag bàyyi daam mu ndaw di ko ñaanal jàmm ak salaam bu wér waaw Elmo nag ñu dañ koy nuyu Elmo dama leen di ñaanal waa Actubuzz TV léeg-léeg ay nit woo ko naa ko sa booy moom léegi daa dof day wax rek yaa ngi comprendre moom ku yéene Abu rek boo ñëwee ci Elmo da ngay dëpp moom bu seen moom ma doon tey milliardaire incha allah jërëjëf yàlla. ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp Abu ci loolu yaa ngi koy wax léegi yow moom yaay borom coow li dawoo dara dinañ ci ñëw ci li nga xamante ne moom mooy làmb ji nga xamante ne amoon na fi dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne moom mooy làmb ji keroog ni mu demee Abu ban jàngat nga ci am. waaw jàngat bi ma ci am mooy Siteu dévié na ñëpp ay grand ngatuwata ñoom Birame Yacine xam nga ñëpp dévié na leen grand ngatuwata dafa ñëw ne 35 combats Siteu jël fi 35 combats yi
mais grand nga toog tudd grand nga toog sama papa Bour Gueweul mais Bour Gueweul dama baal waay sonal naa ko mais suma papa la nag de gars yi xamuñu rek mais daf may teg ci code de mais grand yi xam naa ne boobu ndeysaan yaa oustaz da koo réeral xam moo ko tudd moom moo tuddee neex a faral dimanche moo loo xam ngeen loolu Bour Gueweul moo ko tuddee loolu mu tuddeewaat ko al oustaz mu tuddeewaat ko xam nga yan tur bu mu am ci làmb Bour Gueweul moo ko tuddee xam naa ne peut-être oustaz bi moo discret ci bopp buur bam ne 35 combat bu moo du jàppee Siteu da koy daal ma ko buur déedéet yombul de Siteu mii moo du mënoo ko de mënoo Siteu de yàlla def ñu bëre Siteu nag loolu da koo motivé ñu bari ñoo foog ne Siteu daa noonu ñoom Bour Gueweul Siteu noonu Bour Gueweul de isam ne wax jooju Bour Gueweul wax Siteu saa bu xëy danoon teg ay vidéo di saan Bour Gueweul parce que motivation buy Bour Gueweul def ci boppam la Baboye dafa war a bëri Bombardier mu toog ak magam bu mu bokkal ndey ak baay ñu toog ci boolu añ bari añ kon su Bombardier mën xam foo koy jaar Baboye mel këpp ci añ ba loolu motivation mbërëm koy motiver yaa ngi dégg man Ama Baldé contre Malick Niang dama toog ne Ama Baldé Malick Niang moo ko man yàlla xam ne xam naa Malick Niang mënul Ama Baldé mais dama bëggoon xabtalu Ama mu motiver wu ci làmb ji mu xabtalu lool mu dem wane fulla wane ngor wane fayda loolu mooy làmb ñi nga làmb du diine du l'islam bu la ci kenn nax du dem jàkka demul église demul fenn arène nationale bee la yem bu jeexee jeex na mbirum ceddo la takkante la liggéeyante waxante la mais nag nañ ci demee ak stratégie bañ a ñaawoo bañ a waxante lu bon bañ a yàqante suñu biir ñun suñu domaine mooy suñu micro yii mais nag xarit kenn du ko tere ci àdduna am na relation yoo xamante ne avant lamb la man Balla Gaye 2 kooku dama xamul nu ma koy def ne l'empereur de Guédiawaye yaa ngi dégg man jamono ji nag est-ce que confirmé ngeen man maay ne l'empereur des communications du Sénégal ndax confirmé loolu ba pare. déet foo ko teg ba pare. ana ñu gënoon di wax. mais dinañ ñëw ci waxtaan bi bul teel a bàkku de parce que yow. yaa ngi ñëw fii naan ma ay 35 combats ay daanu koog yooyu yëpp mais ku taxaw la ñuy daan koo xam te ne comme cag-cag lañ koy daanee. baa ma ñëw moo stratégie gi rek moom boo ñëwee ba mu taxee mu daanu ko Ambale ba mu jël di toll daanuñu ko Eumeu Sène ba mu jël di toll daanuñu ko. mais ñëpp dañ doon xaar Siteu ñëw parce que Siteu lu mu fay defi. lu mu fa defiwul mais couronne la bëgg ki ko yor kay da nga koy fekki. pour yow mi koo jël waaw yow mi ñëw yaa mun 35 combats te pourtant lamb am na jàppante dañ runkum ñaari yoon mais ku ñu wax 35 combats yaa mën nga am ñetti jàppante ak Modou Lo ci géew dara xew te bu leen fàtte Siteu moo doon dóor Modou di bëre bu leen fàtte Siteu moo def action yi am ci lamb ji. yan action la def. Siteu manuel mu dafa daw mbëkk pour sañaxal ko Siteu daw téye loxo bi rocc manuel ko même bërëb bu sori bi ci biir lamb ji Siteu àgg na foofu Modou Lo dina ba jàpp ba mel ni kuy filer Modou. mais Siteu am na foo xam ne dafa jàpp gars yi di xaar mu tegal ko chaise. mais boobu la non boobu mun ko tegal chaise boobu moo ay bu tegaloon Modou chaise. laa ilaha illallah jël bi Modou daan Siteu moo gën a rëy ci lamb Modou du mbër yooyu de hey Modou boo koy daan da nga koy bëri ak moom ci lu wër bii bu Modou dafa jàpp la patate Siteu bi bloqué ko ci suuf Modou Siteu tamit te biceps si Modou ba fee mooy maanaam même su loxo bi liggéeyul mais Modou loxo bi du liggéey Modou moo tax Modou foofu dóoru épri kili gaaw yi loolu moo empêché Modou Siteu fii la doon téye Modou Lo ci baaraam bii nii massa fii lay jàpp fii bloqué fii Modou parce que bu jàppee fii Modou mën na faxas ci loxo bi mais fii lay téye empêché Modou Lo pour Modou bañ a liggéey pour Modou bañ a dóor épri kili mais loolu mooy système de combat xeex doole gagné wu ko système moo koy gagné expérience ak technique de combat Siteu ñoom ñaar kenn démérité wu Modou il est meilleur jaara Modou Lo daanaka la ci làmb mais Sénégal nangul nañu Siteu ni combat bi jeexee. dara soofuma ci Siteu li Ama Baldé télé Eumeu Sène télé ko boo ñaateel ko loolu la ñëw réussite yaa ngi dégg dara soofuma ci làmb ji yaa ngi comprendre di wax ne làmb neex na Sénégal ki gañ ñun ñoo gagné sport Sénégal lambu national Modou sauvé bés bi Siteu sauvé bés bi loolu mooy sport lamb ji lépp ma ci neex dara soofu ma ci leen rek moo ma ci naqari tuuti moo ci côté Mansour Ba ak ñoom Beuz parce que
dañ ñoo xaw a buntu xatal daal ci làmb ji presse bi. waaw presse bi daal mais Papa Sow moo wax si micro Kewel nee ne ñi yor PPV bi ñoom buzz ñoon nañ aj presse bi mais loolu pour lan buñ dem ak presse bi ndox am fa de. loolu ñun seen i frère lañu ñun ay xale lañu mais xaaj bi ñi ñëw ci làmb ay entreprise yi ñu yor ñoo koy moomal seen bopp parce que ay ndaw lañ mënuñu sàcc mënuñu fen ci loolu la ci yàlla suñu borom ci la leen wërsëgalee Sénégalais mooy ñaanee moromu sénégalais ba ci Europe bi sénégalais am kayit du am liggéey ku amul kayit di liggéey de di fayee ko ñu dem signaler ba la police mais kañ la ñuy baaxle nañu yéenante jàmm tappi xol yi ji nga làmb li ma la waxoon démb wax la teel laa lay waxaat làmb baaxul làmb baaxul damay gis ay sëriñ di ci wax di waat bay laal asamaan làmb kenn du ci waat ay barke Seydina Mohamed waa barke salla déedéet ça se fait pas bu ñu waat ci làmb nañ bàyyi waat yi làmb lii mbirum caaxaan la des fois nit daf may wax naan daf may jama menacé lamb ji moom jot nga ci ay menaces. ñu dul jeex te pare gars yi nag ñu bëri ne woon nañ yow da nga doon jàppale Siteu mystiquement. ku ma menace man la neex da nga doon jàppale Siteu mystiquement. ah mais ñoom est-ce que nañ bàyyi ba teg seen bët ci loolu saa bu lamb amee am ñun jiiñ bii moom tax nga ci rek. Yékini Balla Gaye ji ñoon si sama papa Bécaye Mbaye Sa Thiès Boy Niang ñu jiiñ Modou Mbaye combat bi tamit ñu ko jiiñ Modou Mbaye ah mais combat bi. gars ñu ne yi combat bi ñu doon saraxe sax pour Modou daanu. waaw combat bi dañ ne Abou Sefa Modou Mbaye Naar Fall bu Bawal ñoom ñoo doon jàppale Siteu ci mystiquement voilà lañu wax ñun jarul laq-laqal dañ ñoo jëwee loolu bañ dékku suñu nopp yi man de Modou Mbaye musuma gis fu mu demee naa day saraxale Siteu ah sama bët damay yuma ko Siteu nag léegi Modou Mbaye bu Siteu nekk xaritam da ko war a jàppale ci gàlla ci làmb wala dañuy bañ a xaritoo ci àdduna Balla Gaye sama xarit la su ma lépp la du ma ngi ñuy wax combat ak Siteu boo dem dañuy xam ab Balla Gaye lay jàppale xaaral la ñuy waxaat booba xaritoo dafa jiitu làmb ànd yi nga gis nii ci làmb dañoo daje ci làmb làmb mooy rond-point ba mais dañoo ànd feneen furul làmb il faut nit ñi dalal seen xel man de ma ànd ak Siteu taxul Siteu daan ma bañ a ànd ak Siteu taxul Siteu daan Siteu xam naa ko mu ngi daan xaw ma kon mu ngi daan kon bon na nit ñi xool rafet di ko wax bàyyi yu ñaaw di ko wax léeg-léeg menace yi day bari mais jaara man du ma ragal man bu ma menacé rek man la neex man barki Serigne Touba su ma neex kenn du ma menacé billaay réew mi dafa am yoon di mais da ngaa mën a topp ñi la ñëpp bëgg leen. barki Serigne Touba ba ma menacé ma jël sa numéro enregistré yóbbu ci yoon cybercriminalité ñu topp la aw ma jot boobu du ma teg doomu aadama benn jafe-jafe sama àdduna lamb la lamb tax nga may menacé démb est-ce que ni sañoon na maa saaga bëgg dem ni sañu maa saaga lamb ju ne am na fi Ama Baldé mi sama nijaay bari na fekk moo loo kenn saaga wu ma kenn menacé wu ma kon tey bu Siteu demee bay bëri ma la ñu may menacé di ma saaga kon lan la parce que da ngaa dugg wan ne ko fii nga far. non non analyse yi ma analyse moo pertinent moo pertinent mais gars yi dañu am na ñu jàpp ne que da nga jéng. waaw mooy analyse xam analyse yi mooy analyse yi ma analyse analyse yi ma analyse lamb ji moo pertinent ba de li ma analyse lamb ji noonu demee waaw man sax loolu bëgg naa ñu wax ci parce que ci biir la bi ma ñëwee seet si la avant lamb ji dafa am loo xam ne danga ma ko waxoon ma laaj la nga insister si ne ma lamb ji nañu fomp VAR bi bu baax parce que VAR day am ne ma tamit 4 appui day am ci lamb ji te ni nga ma ko waxee woon dafa am léegi Abou Sefa dafa am ku lay déey dafa am ku nekk sa ginnaaw wala lan mooy problème bi lamb daal man damaa judd bëre fowee lamb ànd ak mbër yi fu ne lamb linki la waaw lamb tabaski la de deret day tuuru far force waaw kot la fa laa yem waaw ñu bëri jàpp ne lamb ji mystique moo ko bëre parce que gis nañ ne que Modou Lo sax Siteu daf ko jekku mystiquement loo xam ne daaw ko dal man de gisuma loolu waaw peut-être loolu nga gis man gisuma loolu de man gis naa Modou Lo mu ngi bëre mu ngi dox ci tàngi xeexam moom di ko yóbbu arova et vient Modou Lo ngi bëri def lépp voilà loolu daal laa gis man gisuma loolu de xam nga sama gis-gis soriwul nag waaw mais daal lamb tabaski la rek day tuuru far force waaw. état Modou Lo keroog critique yi bari na ci. état bi baaxul waxuma la fi état bi baaxul waaw Modou état bee ko sonal waaw mais maanaam dafa foon Siteu dañ naan nax si image ñoom ñëpp nag Siteu image bi mujjee gis ak après yi ñëw lamb ja bokkut waaw
am lañu doon wax ñaan lii feebar la ñaan si dafa am boos feebar la kay gis nga loolu ci làmb ji waaw làmb day am mbër mu ne am nañu koy préparé Modou nag poids bi daal dérangé na ko keroog ci combat bi Ndama waru yor poids bu 10 Modou su ma ko préparé contre Siteu 100 kilos rek laa koy indiloo wala 105 Modou mun na bëre trop beneen bi waaw nañu wàññi internet bi wàññi wax yi waaw lamb àndut ak yooyu waaw lamb Modou daa dem ba lamb ji solatul yére waaw dafa demoon ba solatul yére fa laa yem ñu bari xam code yi lamb des fois am na fu mu toll ngay dañ koy solal yére ñu doon wax ci internet yi dëgg la fu wóor lañ nekkoon waaw mais lamb dañ koy solal yére jaar jërëjëf jaar yàlla na yàlla may fan gu dëgg wér. ah mais su ma la déggee kay. waaw lamb dañ koy solal yére. dañoo wax ba wax li nga xamante ne moom la ñu war a def. lamb dañ koy solal yére waaw. mais dama gis Siteu ñeme Modou Lo parce que ci li nga xamante ne moom mooy biir combat bi gis nañ Siteu yi nga xamante ne mi ngi ko doon def cokkaas yi d'habitude Modou Lo kenn daaw ko def loolu te du réagir ñu bari ne Siteu dafa bëggoon yàq lamb ji. ah xëy na parce que mbër mu ne ak si feeling Modou du ragal de. ay Modou ragalul de Modou dafa caractère ci lamb lu mu bëgg def la ko def waaw. ñi nga xamante ne ñi ngi def ay sorties nag. est-ce que xam nga ne ñu bari ñu fa ne maa bañ Modou mais bañu ma Modou man su ma xale yi kër gi xaaj bi Modou la ñuy supporté supporter Modou la pour ñu dalal seen xel Modou la sama xarit la suma waay la waaw nañ dalal seen xel bañu ma Modou suñu waa kër xaaj bi Modou la ñuy supporté suñu kër ñaari mbër ñoo fa amee si Modou Lo Balla Gaye suñu waa kër loolu moo fa am suñu biir kër comme sama waa kër ñu dem ba mëntuñu maa gérer ñii samay doom baay lañu ñii sumay jabar grand frère lañu am na si ay samay jabar grand yam dem nañ ba duñu wax ak man ndax Modou Lo parce que ñoom dañoo bëgg Modou ba duñ noyyi barki Serigne Touba dañoo bëgg Modou Lo ba ñoom duñu gis ndax lan après di mën a analyse lamb ñu dem ba ñoom ñu mere ma ma nekk booleeg sama papa aboo fa mu bëri wax fa ma bàyyi waxam ji lu yoonam ci am na xam dafa dara jour barki dafa jooy ba piqué crise tension bi yéeg ñoo ko jël yóbbu ko clinique gay fan si Modou Lo la te man ak moom ñoo bokk benn baay bu ñu jur sama doom baay la est-ce que bañ naa Modou Lo bañu ma ko de lan laay bañ ci Modou Lo li ko yàlla may yëpp yàlla may na ko lii Modou am man amuma ko di bañ ko du sonal sama bopp la te ma ko bëgg noppal sama bopp Modou dama laa bëgg waaw billaay dama bëgg Modou Lo kañ ku ma kar fan non man open press laa el moo dafa bëri coono léegi mu tax du ma si nangoo dem waaw non foo ma parce que nga ma fekk nga may jëlee nii ah interdit soo amee soxla dem fa de léegi-léegi de te waroon naa dem kër Serigne Ndiaye seeti ji ko barki yàlla te waroon naa fa dem Serigne Ndiaye nit ku baax la suma xarit la nit ñi nañ bàyyi bu nit waxee ñu dagg ay vidéo naan attaqué ko loolu yëpp seytaane la nit du jaxase ay nit man ay nit naa ma abu attaqué Satou ba attaqué Serigne Ndiaye mais la ma tax ma a attaqué Serigne Ndiaye ndax Serigne Ndiaye li wax si barki démb ci plateau Albourakh bi opinion la wax kaw di suma xarit di nit ku baax Ibulaay di suma féete ay lambam ma ciy sonn Ibulaay lambam du ma liggéey damay fàtte sama bopp dama war a bokk dama war a liggéey damay jàpp ci organisation yi lépp Ibulaay mu may seetaan man waa kër Modou Lo waru ma leen wax dara lu ñaaw te ànd na ba ma wax leen lu ñaaw su may grand rek ñoo fa nekk ak su may kilifa bu nit yaakaar dinaa wax waa kër Modou Lo lu ñaaw. loo doon wax kon. lu rafet rek mais maanaam démb non Serigne Ndiaye dafa def benn interview démb Albourakh wax ci man ñun ku ne di dagg image naa ma dégg nga la Serigne Ndiaye wax ñaan yóbbu ko ci yoon attaqué ko lu dan Serigne Ndiaye du ma la attaqué du ma la wax dara suma grand nga maa ngi lay ñaanal jàmm di la ñaanal tawféex Serigne Ndiaye ñoom Sa Touba ñu Modou moo leen bàyyi ci lamb Modou bàyyi dañuy bàyyi lamb définitivement billaay wallahi ay nit yu baax lañu maa ngi leen ñaanal yàlla su ma defal leen jàmm. lamb jee tolloon foofu rek bu jeexee jeex na. bu jeexee rek jeex na waaw li ma waxoon Modou rek akore ñu jóg a problème de waaw bu jeexee rek jeex na. ñu ngi lay jaajëf. jaajëf bu sobaali. taa nga wataa bu jigéen nga nag yow tamit waaw seytaan nga léegi da ngay marti de jërëjëf